أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته أجمعين. ورضي الله عن سيدنا وسيقنا أبي الحباس أحمد بن محمد التجاني وفائد بركاتهم على خليفتهم الأكبر مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام. mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq yéen ñépp di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan yàlla at mii ñu génn lépp loo xam ne jëf nañ ko ci ay bakkaar ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla nañu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne jëf nañ ko ci jaamu yàlla yàlla nañu ko yàlla nangul suñuy njuumte yépp suñu borom xam na ko yàlla nañu ko suñu borom jéggal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax bokkaat ak at mu bees mi ubbi ko nuñ ko daan ubbee mooy waxtaanee ci xew-xew boo xam ne wax nañ ne mooy xew-xew bu ëpp weerante ci lislaam xew-xew boo xam ne borom xam-xam yépp seede nañ ne l'histoire li ci ëpp coow wala li ci gën a bari coow muy aksara jadalan mooy xew-xew bi nga xam ne moom mooy Karbala ñu war a waxtaan ak yéen nag tey ci histoire boo xam ne bu daw yaram la boo xam ne bari na bu ko nit dégloo sa rongañ tuuru ci sa dënn ci jamono bi nga koy déglu fekk booba li la jàpp mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy wax ak la ca nekk ci ay mbir yoo xam ne daw na yaram lool mbokk yi tey la Karbala wala boog ci weer wi ñu nekk nga xam ne ñu ngi wax ne bisu tam xaret suba la yowmul asura di Karbala ala kulli haalin bëgg nañoo waxtaanee lan moo waral xew-xew boobu di Karbala histoire nag boo koy waxtaanee da ngay dellu ci ginnaaw ngir ñi yàlla dimbale ñu am jàng ñu mën a fàttaleku waaye ñi nga xam ne amuñ jàng ñu mën laa topp boo noppee rek ñu dal di doyal ci histoire bi ngay nettal yenentu bi alayhi salaatu wasalaam moo fi nekkoon yéen ñëpp xam ngeen mu di yenentu boo xam ne moom la yàlla yónni wax ko ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas mbindee fi yàlla yépp man yenentu man yàlla dama laa yónni nga nekk seen ab yenentu yàlla waxaat ko ci alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa yónni nga nekk yërmande ñeel jullit ñépp mu nekk nabiyu rahma nekkoon ki nga xam ne mooy imaamul umma mbooleem luñ soxlawaan bu dee ci diina la dañuy ñëw laaj yenentu mu tontu sahaaba yi suñ borom subhanahu wa taala boole leen ci benn buum muy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu balaa lislaam di ñëw mbokk yi dafa fekk ci arab yi am ñaari giir buñ ne arab dañ naan qaxtaani la ak li ñu tuddee adnaani adnaani nag ci la maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk muy giiru Quraysh adnaani dafa am ñaari xaaj bii ñu tuddee ko rabi yi bii ñu tuddee ko mudar yi rabi yi ci boppam di xeet woo xam ne yonentu yàlla Muhammad ci la bokk Seydina Ali ibn Abi Talib ci la bokk waaye mudar yi di xeet woo xam ne ñii nga xam ne ñooy Banu Umayya muy Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ak ñi mel ni moom ci lañ bokk boo gisee ñu dalee ci arab mooy li mos a nekk seen mbir ñoom arab mooy xaccoo ci doole xaccoo ci daraja xaccoo ci mbooloo waaye xaccoo tamit ci yëkkate ku place loolu moo mos a doon seen mbir mu jaraloon leen ay rayante jaraloon leen di guerre jaraloon leen du nekk ci àdduna mbokk yi lislaam ñëw yàlla suñu borom wax jundee mbindee fi na leen wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi is kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan mu ne na ngeen sant yàlla da ngeen fàttaliku xéewal ak yàlla gi bi nga xamee ne nekk ngeen ay noon suñ borom ci xéewalam mu tàppe seen xol yi def ko mu nekk benn waaye li ci gën a doy waar sax wax na ne wa kuntum ala safa ufratin min an naar fa anqasakum minha nekkoon ngeen ci
kéméj goo xam ne bu ngeen daanoo ci sawara ngeen jëm yàlla moo leen ci xettali googu mooy lan mooy yàlla defaraat jullit ñu nekk benn boo demee ci makkatul mukarram jullit ñi wax naa ne ci makka da ngay fay fekk xeet bu ñuy tuddee rab yi ci araam yi waaye da nga fay fekk xeet bi ñuy tuddee ñi nga xam ne moom mooy mudar yi ñoom ñëpp ñu bokk ci arab islam wàcc ci ñoom dugg nañ ci diina ji waaye ñaari xeet yooyu ñu ngi ci te yàgg nañoo am problème nga ñëw madinatul munawwara fi nga xam ne diina bi mu gàddaayee ci la ñëw nga fekk fa ñi nga xam ne ñooy xaws ñooy xasraj ak ñi nga xam ne ñooy aws diggante aws ak xasraj am lu dox ci seen diggante ba ñu yàgg am problème bi lislaam ñëwee nag ñaari kuréel dong moo njëkk a taxaw ci lislaam ñaari kuréel yooyu dama ne lépp lu tàqale ko ci ay kuréel mu ngi jógee ci ñaari kuréel yooyu kuréel bi njëkk ci ñaari kuréel yooyu mooy kuréel bu ñu tuddee almuhaajiruun ñoo ànd ak yonent ci makka nekk ak moom ñi ko topp néew doole di leen di dóor di leen saaga di leen xas di leen buntu xatal ci lu nekk ñii ñu rey leen ñii ñu jàpp leen bokk na ci lu daw yaram Sumayya nga xam ne keroog bi nga xamee ne Abu Jahlin jàpp na ko yeew ko ci ay bant daf koo jege ne ko yow toppuloo Muhammad lu dul ne danga koo nopp Sumayya mooy yaayu Xamaar dal di ko tafli ne ko tabban lak Abu Jahlin jël xeej dal di natt ci kanamam li tax ñu naan jigéen jam fa xeej ba mu dugg ci ginnaaw noonu la ko dëriñee ba mu daanu dee te boobu muy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammadan rasulullah waaye mbokk yi yemuñ ci loola su ngeen delluwaat tuuti ngeen xool Xamaar ibnu Yaasir dañ koo tiimale ci sawara wi di ko lakk ba gerasam di wàcc di fay sawara bi waaye su ngeen xoolee yemut ci loolu mais Yaasir mii seen bàyyi dañoo takk gëlëm ci tànk bi takk gëlëm ci beneen tànk bi dàq bii mu enu penk dàq bii mu enu xarfu ba mu xar dee waaye Bilaal ibnu Rabaa gis ngeen nañ ko doon def waaye yeneen ñu bari ñoo xam ne buntu xatal nañ leen kon gis ngeen ne lislaam tàqale ko boobu mu am jiitu woon na lislaam gannaaw si nag yonent bi bi muhaajiriin yi dawee ci ndigalu yàlla ñëw Medina yàlla dogal lansaar dalal leen waaye def ak ñoom lu jafe loolu moo di sahaaba yi bu nekk jógee Makka boole nañ la ak benn sahaaba yi bu nekk Medina ngeen séddoo seen alal ki nekk Medina dafay xaaj alalam ci digg bi jox ki jógee Makka bu amee ñaari soxna dafay bàyyi ba soxna yi laab mu ne ki jógee Makka tànnal ku la neex ci samay jabar nga tànn mu fase ko bu itam jeexee nga takk ko ñu séddoo seeni tool séddoo lépp lu ñuy séddoo loo tax yàlla di wax ci alquran ne ñoom sahaaba yooyu kat dañuy lor seen bopp ngir jëriñ seen morom ñu dund ci loolu nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole leen ci benn buum bu njëkkoon ca Makka boo nekkee ab jaam dugg ci lislaam wala duggagoo ci lislaam amuloo droit toog ak sang yi tey nag lislaam xàmmewul jaam bi ak sang bi xàmmewul patron bi ak baadolo bi xàmmewul mag bi ak ndaw bi lu dul ne xorma bi dox ci diggante bi waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ci li ñuy nekk ñoo bokk benn keppaar di toog muy lislaam suñ borom subhaanahu wa taala daal di wax yenentu ne ko diine jàngoog yaay njiit wàcce naa ceew alquran ngir nga leeralal nit ñi lan mooy alquran lépp luñ soxla dañuy laaj yenentu mu wax lépp luñ réeree yenentu gindi leen luñ bugg a def yenentu moo leen ciy jiite yenentu bi alayhi salaatu wasalaam nag dem ba jëmmi jamono feebar dal ko mu génn àdduna bis bi mu génnee àdduna Anas ibnu Malik wax na ne yenentu génnul àdduna ñu rob ko ci suuf ndare bu suñ xol yi fàtte nañ ñun ñooy kan waa Lansaar fàtte nañ ñooy kan muhaajiruun nañ fàtte nañ ñooy kan te loolu danañ ci ñëw yenentu bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna ixtilaaf bi njëkk am ci lislaam mooy li ñuy tuddee al imaama mooy kan moo war a nekk xalifa yenentu bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi loolu bi nga xamee ne am na lislaam dafa xaaj ñetti kuréel benn kuréel bi mooy aalu bayti muy Ali ibn Abi Talib muy Abbas ibn Abdul Muttalib muy Fadal ibn Abbas dégg nga ñoom ñi nga xam ne ñoo toogoon dend ak yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak Aliyu di préparer yenentu bi ngir defer ko ngir suturaal ko jébbal ko boromam
am na beneen kuréel boo xam ne muy Seydina Omar ibnu Xattaab muy dégg nga Aboubacar ibnu Sadiq muy Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah ñoomi tamit ñu ngi toog nekk ci seen biir ak yenn ci saxaaba yi mbokk yi am na beneen kuréel boo xam ne moom lañ tuddee al ansar ñoom ñu ngi ca Saqifatu Bani Saad jëli nañ Saad ibnu Ubaada fekk ko ci lalu feebar ñëw andi ko teg ko ci kanam mbooloo mi ñoom waa lansaar ñu ne dañ koy fal mu nekk seen xalifa nga gis ne kon foofu la benn waay romb rek yëg ne lansaar a ngay def réunion ngir ne nañ fal Saad ibnu Ubaada mu nekk seen xalifa mu ñëw wax ko Seydina Omar ibn al-Khattab Seydina Omar Aboubacar wax ko ko Seydina Aboubacar ànd ak moom ak Abu Ubaydata dem ca Saqifatu Bani Saad Omar nee na préparé woon naa discours ngir ne naa waxtaan ak lansaar yi ànd ak mer lool mu ne waaye Seydina Aboubacar ne ma ala rizlika yaa Omar dalal rek nga toog mu ne Seydina Aboubacar wax ak lansaar yi na leen ngel la waaye yéen lansaar wala takunu awwala man badala wa xayyara bu leen fexe ba doon ñoo xam ne yéenay mujj yéenay njëkk a soppi yéenay njëkk a yàq te ku ne xam ne ndimbal li nga xam ne dimbale ngeen ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéen a ko dimbale woon biñ ko génnee dëkkam yéen a ko dalal yéen a dalal ay sahabaam ñi ma àndatoon ñu jógee mag xam ngeen ne mbir mi ci Quraysh rek lañ ko xam arab xamut mbir mi lu dul ci Quraysh kon ñoo gën a yeeyoo ci mbir ma foofu benn waaye bu ñuy wax Xubaab ibnu Munsir jóg taxaw ne ko fa in abaytum fa minkumul xalifa wa minal xalifa su fekkee ne bañ ngeen ne ñun lansaar du ñooy uuti yenantu ndax ñoo dimbale diina da ngeen di tànn seen xalifa ñun tamit ñu tànn suñu xalifa foofu nag Seydina Aboubacar continué ci waaraate mi ba gis ne waa lansaar ñu ngi commencé di nangu foofu la taxaw ne Abu Ubaydata ngi nii xam ngeen ko Omar ibn Khattab ngi nii xam ngeen ko ku ngeen ci jaayanteel baax na dégg nga Omar ne ko Aboubacar yow la ñuy jaayanteel ndax yaa am dégg nga loo xam ne ci yenantu kenn amu ko waaye nag ci gàttal ndax loolu taxumaa jóg jaayante giñ jaayante ak Aboubacar Sadiq booba fekk na ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee ahlul bayti ñoom tamit gisuñ ne kat dañoo war a jaayante ak Seydina Aboubacar waaye Seydina Ali lañ war a jaayante kenn ku nekk nag ci diggante ñi nga xam ne ñooy ahlu siya ak ñi tuddee seen bopp ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa di lekk booba tur bi ñëwagul kenn ku nekk taxaw benn taxawaay lansaar moom nangu nañ jaayante nañu ak Aboubacar Sadiq waaye kuréel bi des mooy ñi tuddee seen bopp siya ñooy siyaatu imam Ali ñu ne lu tax mooy bu ñu demee ci xadis bi nga xam ne mooy xadiru xumma bu ñu demee ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu daar bu ñu demee ci qualité imam Ali bu ñu demee ci ahadis yu bari ci sunna dañuy gis ne Seydina Ali ibn Abi Talib moo war a nekk xalifa ahlu sunna ne déedéet Seydina Aboubacar moo war a nekk xalifa ndax moom la yenentu jiital ci jullim fekk mu ngi dund indi ay critères ak i hadis ñëw teg ci seen kanam uute bu njëkk taxaw ci lislaam ñëw taxaw nekk uute boo xam ne boobu moo jur tey suuru Karbala bi mbokk yi bu ñu bëggee jàngat Karbala dañu delluwaat ci xilaafa yenentu bi alayhi salaatu wasalaam yenentu génn na àdduna Seydina Aboubacar toog ci xilaafa ga Seydina Aboubacar génn àdduna Seydina Omar toog ci xilaafa ga Seydina Omar génn àdduna ñu jaayante ak Seydina Ousmane ibnu Affan Seydina Ousmane nag ci la mbir mi amee coow lu mag gannaaw bu mu commencé ci Seydina Omar ndax bi Seydina Ali toogee bi Seydina Ousmane Omar toogee ci xilaafa gi dañ koo rey ci jullik fajar te ki ko rey dafa bokkoon ci sàppe yi ñu koy wax Abu Lu'lata bokkoon ci ñuy wax ashadu an laa ilaha illa wa ashadu anna Muhammad rasulullah moo jam paaka Seydina Omar gannaaw bu mu taxawalee sàppe bi butti biiram bi Seydina Omar ñu nàndal ko lem mu génn ci biir bi ñu nàndal ko soow mu génn ci biir bi mu dal di wax baat ci kaw ne xattala nii alkalbu wa qad xattala nii xaj bi rey na ma Abdullah ibn Omar doomam ñëw ne ko bàyyi lu xew mu ne ko waxoon naa leen bu leen fi bëril ñii nga xam ne seen ngëm yàlla wérut gis nga tey rey na ma te paaka bi mu reyee Seydina Omar booba fekk na Seydina Omar daf koo romb mu sonn lool Omar ne ko looy liggéey mu ne ko damay liggéey gën
mu ne ko gënn boobu ngay liggéey ñaata la ko sa sang bi di jëndee mu ne ko dërëm mu ñëw ci sangam ne ko dërëm tuuti na jëndee ko ñetti dërëm sangam nangu ko loolu mu Omar ne ko defaral ma gënn man dinaa la fay juróomi dërëm wala ñeenti dërëm ndekete gënn boobu Omar defar mu defaral Omar jëndee ko xaalis boobu mu jël xaalis boobu defee ko paaka tooke paaka bi ñëw jam ko Seydina Omar ci la génne àdduna ñu jël Seydina Ousmane mu toog ci xilaafa ga Seydina Ousmane ibn Affan atam yu njëkk jullit yi nanguloon nañ ko waaye mujj gi dañoo gis ne Seydina Ousmane mboolem xilaafa yi ñuy fal dafay fal ay mbokkam mooy Banu Umayya rek lay fal ñu bari ci jullit ñi mere ko ci loola ba moo tax ñu attaqué ko am ñu jógee ci yenn dëkk yi ñëw attaque ko def ko isaara mooy gaw ko ci këram Seydina Ousmane dañ koo rendi deret ji tuuru ci kaamilu alquran bi mu doon jàngee te booba ñu ko rendi ay jullit lañ tuddee seen bopp ñu ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah fitna yeewu na te dootul nelaw rey nañ Seydina Ousmane Seydina Ali ibn Abi Talib ñëw na taxaw ne balaa ñuy lijjanti ñi rey Ousmane nañ fal xalifa boo xam ne mooy méngoo mbiri jullit ñi ngir mu mën koo régler Muawiya ibn Abu Sufyan bokk ci Banu Umayya ñëw ne loolu du am du ñu fal xalifa mukk ndara bu dañoo régler ñi rey Ousmane teg leen ci seen rey leen ba noppi ñu doog a fal xalifa donte booba it nag waa Saam yépp dañoo jaayante ak ki nga xam ne moom mooy Muawiya ibn Abi Sufyan bi mu delloo ñi nga xam ne ñoo nekk Kuufa Iraq ca waay Kuufa ñoom ñëpp ñu jaayante ak Seydina Ali ibn Abi Talib jullit ñi xaaj ñaari xaaj ci ñaari rëy yoo xam ne ñaari sahaaba ñoo ci taxaw kenn ki mooy Ali ibn Abi Talib kenn ki mooy Muawiya mooy kan doomu Abu Sufyan ci biir loolu nag ci lañ defee maaraka boo xam ne bi métti la ci lislaam ba mbooloo mu bari génn ci àdduna ndax damay gàttal rek juróom-benn weer maanaam ñaari at da imaam Ali toog ci xilaafa gi ci diiru ñaari at yooyu ci la dajee ak Muawiya ci maarakatu Saffin nekk xare boo xam ne ñaari jullit ñi jàkkaarloo kenn ku ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah fekk Seydina Ousmane waxoon leen ne leen su ngeen ma reyee dootu leen amati mukk benn imam boo xam ne da ngeen di daje ci gannaawam Seydina Ousmane waxoon na leen pourtant de Seydina Omar ibn al-Khattab lii ma teg leen yëpp tegoon na leen ko dëgg ci seen doq yi ngeen nangu ko ngir ak dëgëram waaye man damaa oyofal sama bopp ci seen kanam moo tax ngeen di ma xas ba tey ngeen tiim ma ne da ngeen may rey waxoon na leen loolu balaa muy génn àdduna bi nga xamee ne dajee nañ nag ñi ànd ak Seydina Ali attaque ñi ànd ak Muawiya rey mbooloo mu bari ci ñoom Amr ibn al-As ñëw ci Muawiya ne ko bu ñu waxtaanoon mbir dana xew mu ne ko lu xew mu ne ko ñu ngi rey suñu mbooloo mi parce que ñi ànd ak Ali ñoo ñu ëpp doole mu ne ko li ciy pexe mu ne ko nañ yónnee ca Hafsatu téere ba nga xam ne ñu ngi ko dénkoon muy alquran ñu andi ko yëkkati ko ba ci kaw ñu jàng laaya ji yàlla wax ne waxtu ngeen weerantee ci dara na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonentum ba ñu ne nañ def téere bi yàlla bi mu nekk atte ci ñun bi ñu andee téere bi rek dal di ko yëkkatu ne ala naj'al kitaaballahi hukman baynana ñi ànd ak Seydina Ali yëpp dal di teg seen jaas yi ndax boobale alquran mooy atte bi nga xam ne kenn du yëkkati jaas yi ci kanam foofu nag la Amr ibn al-As dal di waxee ne ni ñuy def mooy na Seydina Ali tànn ki mu gën a óolu ci njabootam Muawiya tànn ki mu gën a óolu ci njabootam ñoom ñaar ñu diisu bu ñu waxtaanee lépp luñ dëppoo rek ñu dal di ci ànd Muawiya dal di d'accord tànn Amr ibn al-As Seydina Ali ibn Abi Talib d'accord dal di tànn Abu Musa al-Asari ñu dugg ñoom ñaar ci biir waxtaan Amr ibn al-As ne Abu Musa al-Asari mbir mi li koy dindi mooy doo nangu ma folli sama xalifa nga doo nangoo folli sa xalifa man du ma nangoo folli sama xalifa kon ni ñuy def mooy da ngay folli sa xalifa ma folli sama xalifa jullit ñi tànn keneen cooli jeex Abu Musa ne ko d'accord na ñu daal di jàkkaarloo ñoom ñaar daal di waxtaan ba fasante kóllëre biñ génnee Abu Musa al-Asari yéeg ci kaw taxaw ne simmi naa sama jaaru bii ni ma simmee sama jaaru bi sama loxo laa simmee Ali ci xilaafa gi dégg nga Amr ibn al-As yéeg ne man moom loolu la wax waaye man waxuma loolu suma jaaru bi
ni ma ko saxalee sama baaraam bi laa saxalee imam Ali ne comme moom moo tànnoon Abu Moussa Ashari ne lu wax d'accord na ci moom Ali du wor mukk kon nangu na ci loolu foofa la kuréel bi njëkk a génn ñu tuddee leen xawaare génn taxaw ne ànduñ ci loola te ci ñoom ci Ali lañ àndoon ñu ne li ñuy def kon nañu rey Ali ibn Abi Talib nañu rey Amar ibn al-As nañu rey Muawiya bu ko defee jàmm mën a am xawaari yooyu nag am na ku ñu Abdurahman ibn Muljam di bandi bu mag bu waxoon ne mooy rey Ali am ku ne mooy rey Abu Musa am ku mooy rey Amr ibn al-As am ku ne mooy rey Muawiya ci génn fajar ci juróom-ñaareeli fan ci weeru koor ci yenn riwaaye yi ci la ñoom ñëpp dem ngir kenn ku nekk bëgg a rey ki nga waxoon Muawiya génnutoon bis booba am na keneen ku génnoon ñu rey ko Muawiya mucc Amar ibn al-As génn na dañ koo jam waaye dafa mucc ci jam-jam bi parce que ki ko jam daf koo jam ak ragal Seydina Ali ibn Abi Talib nag dañ koo jam benn noppi te biñ ko jamee dañ koo jekku gu metti ñu rey Seydina Ali gor ko ay jaasi ba boo jàkkaarloog Seydina Ali karkanamam bi doo xam ne fan mooy kanam gi ak ginnaaw gi radiyallahu anhu nii lañ def Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mooy waaye jëru Ousseynou mi ñëw la waxtaane xilaafa gi nag dellu na ci Ousseynou dellu na ci Hasan doomi Ali ibn Abi Talib juróom benn weer la diire ñu ne Hasan dal di gis ne jullit ñiy reyante dootu ko jarate mag ñi waxtaan ak moom mu jël xilaafa gi lépp mu bàyyee ko Muawiya ibn Abi Sufyaan ne ko jëlal nga jiite jullit ñi népp am ci jàmm keroog saaga nañ Hasan ci lim def keroog xas nañ ko keroog am na ci mbedd mi kuy dox naan ko yaa muxsilil muslimin yow mi nga xam ne yaa toroxal jullit ñi yaa naxsal yow mbaam àll lu nekk wax nañ ko keroog te fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne sama doom ji di Xuseynu yàlla dina dajalee ci moom ñaari kuréel yoo xam ne suñ dajee wutoon deret ju bari dana tuur Xuseynu d'accord na Hasan boobu d'accord na bàyyi na xilaafa gi ci nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan adduna bi jullit ñëpp ñi nekk Makka ñi nekk Saam ñi nekk fu nekk ci biir gox boobu jaayante ak Muawiya wax nañ ne benn jaayante mel ni jaayante bi nga xam ne jaayante nañ ko Muawiya ibn Abi Sufyaan gannaaw ba Seydina Ali d'accord waaye nag mu am ñenn ci biir ñoo xam ne dileen ko d'accord nañ ci jaayante bi dañoo xas Seydina Hasan ne moom moo toroxal jullit ñi moom muy jiital Muawiya buñ delloo ci histoire dañuy fekk yeneen ci wax benn hadis ne al xilaafatu min baadi salaas xilaafa ci sama ginnaaw fanweeri at lay doon te buñ jëlee at yi Aboubacar toog ci xilaafa gi ñaari at ak lu teg jël Omar fukki at ak lu teg jël Ousmane fukki at ak ñaar ak lu teg jël ñaari at yi Imaam Ali jël juróom-benn weer yi Hasan toog ñi fanweeri at yi dafay mat ñu gis ne Yonent bi dafa waxoon ne gannaaw xilaafa gi nag lii ñëw mooy li ñu tuddee mulku udud mooy nguur goo xam ne dañuy dëng dañuy nekk ay tooñkat Muawiya nag dal di jël lépp dal di ko làmboo jël ay mbokkam fal ci barab Muawiya ibn Abi Sufyaan moomu mooy ki nga xam ne gannaaw bu ñu reyee Seydina Ali Seydina Hasan wàcc na ak moom jox ko xilaafa gi foofa nag lañ wax ne dafa am benn jigéen bu ñuy wax jahdatu te muy soxna si ki nga xam ne mooy Hasan am na riwaay yu wax ne Muawiya óolu wutoon pour ne Hasan dina delsiwaat ngir nanguwaat xilaafa boobu loolu moo tax ñu dal di jël soxnaam dal di ko fay xaalis bu bari neexal ko mu dal di posé ne Hasan dal di génn àdduna kon nag rey nañ Hasan mu des Huseynu kan mooy ndeyam Fatimatu bintu Sahra Fatimatu kan mooy waajuram wu góor mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Fatimatu kan Huseynu kan mooy waajuram wu góor mooy ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib jàmbaari fàkk di ji nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ngontal Seydina Aliyu lam doon gontu ca Xaybar buñ ko fayee rek xeet wi yëpp mën nañ cee tàbbi aljan kon ñu ñëw ci diggante Ousseynou ak Muawiya ibn Abi Sufyaan Muawiya am nañu diisoog moom ne ko xilaafa gi da ngay fexe fal sa doom Yasiid ndax boo fal sa doom Yasiid xilaafa gi dana delluwaat ci Ousseynou wala mu delluwaat ci ñeneen ñi nga xam ne dañ bokk Banu Umayya te mën nañ lay buntu xatal biñ ko waxee loolu ci jëbi gi am na riwaay wax ne nangu wutoon waaye gannaaw si gi mu nangu ànd ak ñoom ci loola bi ma ànd ak ñoom ci loola mu dal di bind ne kii nga xam ne moom mooy Yasiid di doomam moom lay fal gannaawam mu nekk wilaayatul haadi boo xam ne moom moo ko njëkk a fas moom mi nga xam ne moom mooy Muawiya
Seydina Aboubacar toog na ba jógee fi amoon na doomam Abdurahman ibn Aboubacar mu ngi fi woon falu ko woon Seydina Omar ibn Khattab toog na ba jógee fi doomam a ngi fi falu ko woon Seydina Ousmane toog na ba jógee fi doomam a ngi fi falu ko woon Muawiya Ali Seydina Ali toog na ba jógee fi Hasan ak Huseyn fi farul leen waaye moom mu toog ci xilaafa gi moom Muawiya jël xilaafa gi ne doomam lay fal njëkk muy génn àdduna méthode la boo xam ne léeg-léeg nit daf koy def bu demee ba war a génn àdduna dafay jël doomam bëgg koo imposer nit ñi ba noppi faagaagal képp ku nekkoon ci wetam maanaam ci ay wax yu bon ci ay jëf yu bon ngir ñëpp wane ne ñi àndoon ak moom duuñ dara waaye doomam rek mooy dara loolu slogan la boo xam ne am na lenn ci sëriñ si ñu koy def gis nga Cheikh Ibrahima Niass yàlla daf ko musal ci loolu Baye Niass radiyallahu anhu bi mu demee ba dara desut lu mu génn àdduna dafa jël wiraasatum jox ko ki nga xam ne moom mooy Seydi Ali te Seydi Ali du doomu baay te boobu Alaaji Abdoulaye Niass ngi dund waaye wiraasatum Seydi Ali la ko jox waaye am na ñoo xam ne buñ demee ba dara génn àdduna dañuy jël seen mbir jox ko seen doom benn noppi nag yàq lépp loo xam ne moo dendoon ak ñoom parce que bëgguñ kenn doon dara ci seen pegg ñu wane ne seen doom rek la loolu solo gën a la boo xam ne Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko njëkk a def mu dal di yebal nag Uqbatu ibnu Walid ne ko demal ma Medina ñu jaayanteeg man booba Abdurahman ibnu Aboubacar dafa bañ na du jaayanteeg Yasid booba Omar ibnu Abdullah ibnu Omar dafa bañ na du jaayanteeg moom booba Abdullah ibnu Zubayr dafa bañ na du jaayanteeg moom booba ñii ci saxaaba yi dañoo bañoon Husaynu bañ na du jaayanteeg moom ñu dem Walid Uqbatu ibnu Walid dal di ñenn ci mag ñi diisoog ñoom bokk na ci Marwan ibnu Akam ñu ne nañ dem oo Useynu ci guddi oo Abdullah ibnu Zubayr ci guddi oo Abdullah ibnu Omar ci guddi wax leen nañ jaayante ak ki nga xam ne mooy Yasid ne bu Muawiya génne àdduna mooy nekk xalifa ñoom ñu bañ Useynu ne man de du ma jaayante guddi waaye ci guddi googu nag ci la Useynu préparé ngir génn moom jógee ko Medina dem Makka Useynu ngi ci waajaay di jógee Medina saaba yu bari ak nañ ko ne ko bul dem parce que jàpp nañ ne Useynu bañ naa jaayante ak Yasid doomi Muawiya te mu ngay dem gannaaw gi xibaar ñëw ne Muawiya génn na àdduna nit ñi jaayante nañ ak Yasid jaayante boo xam ne jéggi na dayoo waaye nag Useynu bañ ne du jaayante Abdullah ibnu Zubayr bañ ne du jaayante Abdullah ibnu Omar bañ ne du jaayante ak moom léegi nag kii nga xam ne moom mooy dégg nga Useynu préparé na pour génn Medina dem Makka bi mu waajee di dem nag daje naag Abdullah ibnu Mutia mu ne ko fidaaka nafsi bi abi wa ummi la tazab maa ngi lay jotee sama bopp di la jotee suma baay ak sama yaay ne la bul dem Seydina Ali ne ko dinaa dem mu ne ko foo jëm Seydina Ousseynou kon ne ko Makka laa jëm Ousseynou départ na nag mu ngi jëm Makka bi mu départ nag ne mu ngay dem waxtaan na ak yenn boromi xam-xam am na ñu ko jox ndigal am na ñu ko joxul ndigal waaye dogu na ngir dem Makka diiru juróomi fan mu àgg Makka foofa nag fa la ko leetar yi dal di fekk leetar yi ko fa fekk mooy waa Kuufa muy waa Iraq bind nañ ko leetar buñ bindee fukki leetar wala ñaar fukki leetar yónnee ko ñaari nit ñu ñëw ci Ousseynou jox ko fekk ko Makka ñu bind ca leetar ba ne ñu ko ñu ngi lay oo na nga ñëw ñu jaayanteeg yow ndax ñun duñ ànd ak ku dul yow Yasid mii di doomi Muawiya nangu ñoo ànd ak moom ndax matul ñu imaam ci lislaam Seydina Ousseynou liir leetar ya dal di ko leem denc buñ toogee ñaari fan bindaat yeneen leetar ñuy toog ñaari fan bindaat yeneen leetar dem nañ ba bind nañ ci ay leetar lu mat dégg nga junne maanaam fukki junne leetar ak ñaar fukki junne leetar ak ñaar yooyu yëpp ñu bind ko taxut Seydina Ousseynou tontu leen benn yoon waaye nag dogu na moom Seydina Ousseynou mujj gi ngir na dem gannaaw buñ ko bindee benn lettre boo xam ne ki ñu yebal mooy Ani ak Saïd ñu bind ca lettre ba ne ko ñoo ngi lay oo pour nga ñëw ñu jaayanteeg yow ànd ak yow xeex ak noonu yàlla yi waaye soo ñu ëyuwit bu yomal xiyaamee beneen da nga ñu lay wax sa maam Seydina Ousseynou doogu pour dem ulamaaw taarix yi nag li nañ ne bi nga xamee ne waaj na ngir dem moom Seydina Ousseynou ibn Ali bind na Muhammad ibn al-Hanafi dénk ko wax na ca biir lam bind ne ko mu ne ko maa ngi gën ci yàlla ak yonent bi di la xamal
ne la Xuseynu mii di dem ku gëm yàlla mu wax ci biir lettre ba naan anna Xuseyn ibn Ali dégg nga yasadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu xamal ne Xuseynu mii doomi Ali mu ngi seede na yàlla kenn la te deesu ko bokkaale waaye tamit wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ngi seede ne yonent bi yàlla la waaye tamit ak ndawam la mu ne waaye na nga xam ne it wa inni lam axruj asaran wala bataran wala mufsidan wala daaliman wa innama xarajtu li talabi lislaaha bayna ummati jaddi muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnuma ngir tooñ génnuma ngir beew ci kaw nit ñi génnuma ngir yàq waaye damaa génn ngir defar xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko nag damaa génn ba tey uridu an amura bil maaruf wa anha anil munkar damaa bëgg a digle lu baax tere lu bon ni ko suñ borom waxee subhanahu wa taala mu teg ci ne ko dox bii may dox nag sama doxu maam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ma nangu ànd ak man ma walla yoon wu jub bi ku bañ tamit ma bàyyi la ba keroog ba ñuy dajee yoomal qiyaam loola la waxoon Muhammad ibn Anafi bi nga xam ne mbokkam la ca Makka ca Medina waaye ca Makka nag dogu na ngir dem fu mu ne nii dogu na waaye balaa muy dogu dafay yebal kenn ci ñoom ndax ñaari ñi ko mujj indil leetar dogu na pour ànd ak ñoom wala yebal kenn ci ñoom ngir dem mu bind benn leetar nag leetar boobu mu jox ko Muslim ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil mooy kan Aqil a ko jur Aqil kan moo ko jur Abu Talib Aqil Abu Talib a ko jur Ali ibn Abi Talib a ko jur Aqil moo jur Muslim Ali moo jur Usaynu kon gis nga ne ñoom ñaar ay mbokk lañ mu daal di bind nag benn lettre moom Useynu lettre bu daw yaram la daal di tàmpe lettre ba jox ko Muslim ibn Aqil mu wax ca biir lettre ba na leen gannaaw bismillahi rahmani rahim mu ne leen min Useyn ibn Ali ila malain min al muminin wal muslimin lettre ngi nii bu jógee ci Useyn ibn Ali yu jëm ci mbooloo ci ay julit maa ngi leen di waxal ne fa inna aani an wa saidan xaddima alayya bi kutubikum aani ak said andil nañ ma seen livre muy ay lettre yu ngeen bind liir naa lettre yi jàng naa lettre yi gis naa li ngeen ci wax li ëpp ci li ngeen wax ci lettre yi mooy da ngeen bëgg ma ñëw jiite leen wan leen yoonu yonentu alayhi salaatu wasalaam d'accord naa ci wan leen loolu ndax imaam du lu dul koo xam ne topp na téere yàlla bi ak sunna sallallahu alayhi wa sallam léegi nag maa ngi yebal Muslim di sama mbokk di koo xam ne sama confident di koo xam ne sama mbokk la muy Muslim doomu Aqil doomu Abi Talib man may Useynu doomu Ali doomu Abi Talib moo daal di yebal Muslim ibnu Aqil daal di yegg ca dëkk ba bi Muslim ibnu Aqil yeggee nag wàcc na ci benn dëkk moom Muslim maanaam njëkk muy àgg Koofa gannaaw si gi mu dugg Koofa ci kër Muxtaar ibnu Abi Ubida as-Saqafi fa la wàcc bi mu wàccee ci kër ga léegi nag mboolem waa Koofa yi yëg nañ ne Muslim ibnu Aqil ñëw na ci dëkk bi te ki ko yónni mooy Useyn ibnu Ali ibnu Abi Talib ñu daw jaayante jeeg moom fan bu njëkk ba lu mat juróom-benn junne ñëw jaayanteeg moom ca fanam ñaareel ba beneen mbooloo mu bari ñëw jaayanteeg moom ba mu toll ci fukki junneeg ñaar ci ay nit ñoo xam ne jëw nañ jaayante ak moom ngir ne ñoom Husayn ibn Ali lañ def mu nekk seen imam foofa nag ne Muslim ibn Aqil dal di bindee leetar yónni ko Seydina Ali Seydina Husayn mu wax ko ci biir lettre ba ne ko na nga xam ne dégg nga ñii yónni woon la leetar yi ñoom lañ la wax dëgg la ci ñoom jaayante nañoo ak man mbooloo mi yëpp ngi ànd ak man léegi nag na nga gaaw nga préparé pour ñëw foofa nag la Useynu radiyallahu anhu daal di préparé ngir dem bi seeni préparé ngir dem saxaaba yi ko doon tere ñëwaat ci moom ne ko da ngay dem ci dëkk boo xam ne ay wurujkat lañ ndax xam nga ne ñoo urujoon sa baay ba rey xam nga ne ñoo uruj sa mag ba rey ko nga bugg a dem ci ñii nga xam ne amuñ kóllëre mu ne moom dogu na daal dafay dem rek noonu la départ dal di dem ba ca barab bi ñuy wax Karbala bi mu wàccee ca Karbala nag foofu la xew-xew bii xew
Ousseynou wàcc na ca Karbala ànd ak juróom-ñett fukki nit ak ñaar ñoo xam ne ci àllu bayti lañ benn waaye bi ñoo Urwa ibn Sayd ar-Rayaahi dal di yëg ne Ousseynou wàcc na ci Karbala mu bind leetar yónnee ko ci Yasid ibnu Muawiya xamal ko ne ko kat dëgg-dëgg Ousseynou wàcc na Karbala te dafa jëm ci Kuufa te bu fa duggee nit ñi mën nañoo retourné ànd ak moom foofu la dal di préparé moom dégg nga ki nga xam ne dégg nga moom mooy dégg nga Yasid ngir yónnee mbooloo fekk nag booba am na lu xew ca biir Kuufa li xew Kuufa mooy Muslim ibnu Aqil mu nga fa mbooloo maa ngi ko topp waaye nag Abdoulaye waaye Nu'man ibnu Basir moo nekkoon waali ba ci jamono booba Nu'man biñ ko digalee nekkoon na rey Ousseynou wala mu jàpp Ousseynou dafa wax ne du ma yëkkati jaasi mukk man Nu'man ibnu Basir ne maa ngi koy teg ci kanam kaw doomu yonentu alayhi salaatu wasalaam doomu kan muy doomu Fatima di doomu yonentu muy Ousseynou man Nu'man ibnu Basir du ma xeex ak moom foofa nag lañ bind leetar Yasid doomi Muawiya xamal ko ne ko Nu'man ibnu Basir kat bañ na ne du jaamaarloo ak Ousseynou te bu jaamaarloo wut ak ñoom mbir dana xew wala boog di jaamaarloo ak Muslim ibnu Aqil Ousseynou moo ko yónni te Ousseynou doomu Ali la doomu Fatima la doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la foofu la Yasid bindee leetar dal di folli Nu'man moo tax foofu dinaa fa taxaw benn point dafa am yenn borom xam-xam yi wax ne Yasid nekkut ne moom moo rey Ousseynou ñu ne ndax lan moo tax mooy Yasid diglewu ko waaye ki ko rey moom moo ko rey ci bànneexam yéen borom xel ngeen déglu leen bu baax di leen nag riwaaye yi ko nettali boo demee ci Ibnu Taymiya daf koo nettali Ibnu Taymiya wax na ne maanaam Muslim ibnu Aqil wala wax na ne Husayn ibnu Ali Yasid reyu ko amul benn téere ci maraaji ay bu wax ne Yasid moo ko rey moom dafa dëñlal Yasid ci deretu Husayn boo demee ci Ibnu Salaha soloo nañ ci riwaaye wax ne moom itamit wax na ne duut ne ak sa Yasid moo rey Muawiya boo demee ci Imam Ghazali andil nañ ko ay wax ñaari wax yooyu nag am na ñu ci déng-déng waaye wax Ibnu Taymiya moom wér na Ibnu Taymiya moo ko wax léegi su fekkee ne Yasid du moom moo rey lu Ousseynou lan moo tax mu folli Nu'man ibnu Basir mi nga xam ne moo nekkoon dégg nga gouverneur ci Kuufa te dafa bañoon a xeex ak Muslim te Muslim xeex ak Muslim mooy xeex ak Ousseynou lu tax mu folli ko daf ko folli ngir lan ngir wan ko ne ko nanguwuloo xeex ak ñoom mu fal bandi boo xam ne mooy Abdullahi dégg wala Ubaydallahi dégg nga ibnu Sayaad ibnu Abi Ubaydallahi ibnu Sayaad ibnu Abi mooy kan Ubaydallah Sayaad moo ko jur Sayaad Abu Sufyaan moo ko jur Yasid Muawiya ko jur Muawiya Abu Sufyaan moo ko jur gis nga ñoom ñaar niñ mel Ubaydallahi ibnu Sayaad ak dégg nga Yasid ibnu Muawiya ñoom ñaar seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay ndax Muawiya Yasid Muawiya ko jur Muawiya Abu Sufyaan ko jur dégg nga Ubaydatu ibnu Sayaad ibnu Abi dégg nga Sayaad ko jur Sayaad Abu Sufyaan ko jur kon kay ñoo bokk baay Aqil dégg nga Muslim Aqil ko jur Aqil Abu Taalib ko jur Huseynu Ali ko jur Ali Abu Taalib ko jur kon kay ki àll yu yebal gis nga moom itamit dafa yebal ku toll noonu ci moom ngir na mu jaamaarloo ak Muslim ibnu Aqil léegi nag Ubaydallah ibnu Sayaad ibnu Abi dugg na biir Kuufa fekk mu ngi laxasoo kaalaam laxasoo ba mu dëgër mu dal di ñëw dugg ci palais bi ne asalaatul jaamia mbooloo mi yëpp dal di génn taxaw mu dal di jël benn mbaa yàlla ne ko am jëlal ñetti junne dirham yi wëral ma ba fekk ñi nga xam ne ñoo ànd ak Muslim ibnu Aqil nga fexe ba jox leen ko ne leen maa leen ko dimbalee ci xeex ak ki nga xam ne mooy Yasid ibnu Muawiya soo ko defee ñoom dinañ la óolu ngir nga xam fan la kii nga xam ne moom mooy Muslim ibnu Aqil nekk booba li mu bëgg mooy jàpp Muslim ibnu Aqil rey ko Muslim ibnu Aqil mu ngi woon ci kër Muxtaar ibnu Abu Ubayda al Saqafi booba la daal di jógee foofa dem ci kër Ani ibnu Urwa
booba nag Muslim ibnu Aqil mbooloo man ko wër ba muy julli tusubaar fukki junneeg ñaar bi mu sëlmalee ñoom la gis ci ginnaaw ñépp a ngi teg seen jaasi pare pour ànd ak moom xeex ak maanaam ñi nga xam ne moom mooy système Muawiya bi mooy Yasid bi mu jullee takkusaan juróom benn junne matatul li fa des ñi ci des yëpp daw ne bi mu jullee timis la fa des matul fanweeri nit bi mu jullee gaye ba geestu dafa gis ne moom kenn rek moo fa nekk ñëpp dem nañ kon or nañ ko waaye nag xamatul pexe mu dal di bind leetar yónnee ci Ousseynou ne ko na Ousseynou jarul ngay ñëwati ndax gaa yi or nañ foofa nag la Abdullah ibnu Sayyad dal di jël Urwa Aani ibnu Urwa dal di dagg bopp bi samp ko ci kaw xeej biñ jullee ba noppi mu taxawal ko ci mbooloo mi ne leen képp koo xam ne da ngaa ànd ak Ousseynou wala nga ànd ak ki ànd ak Ousseynou nii laa lay def booba la mbooloo mi yëpp nag dal di deltu ginnaaw ñibi ba kenn desatut fa mu des ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil mu dal di attaqué wanteeg ñoom rey ci ñoom mbooloo mu bari ñu rey ko dagg boppam bi te lii biñ koy def Abdullah ibnu Sayyad moo ko def ci ndigalu kon Yasid doomu Muawiya kon kay mbir mi leer na nañ léegi nag Ousseynou wàcc na Karbala waaye xoolal Abdullah ibnu Sayyad ibnu Abi ni mu def ona benn waay bu ñuy wax Kasir ibnu Siab ne ko na nga ñëw one ku ñuy wax Ashad ibnu Qays one ku ñuy wax Qahqaq ibnu Suwayd one ku ñuy wax Abdurahman al-Manqari one Asma ibnu Kharija al-Fazari one tamit ki ñuy dégg nga bo ñoo ñëpp mu ooleen kenn ku nekk ànd ak mbooloo dal di ñëw ngir jàppale ko ci rey ki nga xam ne moom mooy juróom-ñetti fukki nit léegi déglul ñaata kuréel la dajale juróom-ñetti fukki nit rek ñoom nga war a xeexal yaa ngi oote ay nit mu dal di woo ki ñuy wax Hajjar ibnu Abjar al Ijli ne ko acca départal ki ñuy wax Sabs ibnu Rabi ne ko départal Zabr ibnu Si Jawsan ne ko départal kenn ku nekk ak mbooloo mi nga àndal gannaaw si gi mu oowaat beneen waay boo xam ne ñu ngi koy wax Yasid ibnu Rikab al-Kalbi mu ànd ak ñaari junne nit gannaaw si gi mu oowaat dégg nga Xusaynu ibnu Namir as-Sukuni mu ànd ak ñeenti junne nit gannaaw si gi mu oowaat Xusaynu ibnu Tamimi mu ànd ak ñaari junne nit gannaaw si gi mu oowaat Nasru ibnu Arba dégg nga mu ànd ak ñaari junne nit ñii ñëpp kenn ku nekk ñii ànd ak ñaari junne ñii ànd ak ñetti junne ñii ànd ak juróomi junne fan lañ jëm ngir daje ak Ousseynou mi nga xam ne juróom-ñetti fukki nit rek la àndal mbooloo bi passé wul loolu ngir ñoo xeex ak ñoom kon yaakaar naa ne loolu mbir la moo xam ne mu daw yaram bi nga xamee nag ñëw nañ ci Karbala Ousseynou dal di dal ak ñoom ay diir ñu dem ca ndox ma dal di ko gàllankoor ndax booba Amr ibnu Saïd moo jiite mbooloo bi am na foofu Ibnu Taymiya lu mu nettali loo xam ne ba tey riwaaya baatilal mooy dafa wax ne Seydina Ousseynou bi mu déggee ne rey nañ ma àqal dafa bëggoon a daw dëppaat ngir lan delluwaat waaye gaañu ñoo bañ na ko duñ la bàyyi nga dellu déedéet Ousseynou dawut loolu bu amee rek Ousseynou dafa daw waaye Ousseynou dawut Ousseynou bi mu déggee ne rey nañ ma àqal maanaam Muslim ibnu Aqil moom dafa wax ne comme jog na rek dina dem te moom gëmoon na ne bu demee foofu la ba kanam di yem ñu wàcc Karbala nag mu nekk bis boo xam ne bu daw yaram la ci lii ñu bëgg a nett li ci nii ñu dox diggante Seydina Ousseynou ak ndox ma Seydina Ousseynou toog ay fan yoo xam ne naanut ñu toog ba benn bés rek mu dal di jël benn xale boo xam ne mu ngi jooy yu métti ngir ñàkk lu yaayam nàmpale ci moom amul benn ndox bu mu naan Ousseynou dal di jël xale bi war fasam dal di daw ak fas yi ba yegg ci niilu Furaat bi dal di taxaw jub leen gaañaa ngi taxaw dégg nga yor seeni fett taxaw mu yëkkati ko ne leen xale bii du ngeen yërëm xale bii nga xam ne deretu yonentu yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam dafa mar moo ko tax di jooy ngeen may ko benn góoxu ndox mu naan rek ci darajaay maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn waaye ci ñoom dal di yëkkati fettam dal di ko ñot di diir ko xale bi jam ko ci doxam ba mu génn ci beneen côté bi mu ne ko na jël loolu mu nekk naanam Seydina Ousseynou dal di téye xale bi ci ay loxoom deret jaa ngi sottee ko xale bi dee ci ay loxoom mu gàddu ko war koo delloo ci yaayam bi mu ñëwee ba yegg ci yaayam dal di tuur rongeñ dal di jooy ne ko Ousseynou nii lañ def suma doom ji
mu ne ko nii lañ def sa doom ji ñu daal di ko jël suturaal ko daal di toog boobale Ousseynou ngi ànd ak aalu bayti ndax ñi ànd ak moom ñii doomu Aqil lañ ñii doomu Xasan lañ waaye ñii ay doomam lañ mu ànd ak ñoom mu nekk mbir moo xam ne bu metti la te doy waar mbokk yi Seydina Ousseynou toogaat ab diir boobale nag mu jigi mu dal di waxtaan ak Amar ibnu Saïd ne ko li ma lay laaye biir mooy nga delluwaat fa nga jógee woon te xam ne mbooloo mi mënuloo xeex ak ñoom te itam ñi la fi indi woon war nañ la foofa nag am na riwaaye nett li na Ousseynou d'accord nag pour départ waaye kii nga xam ne moom mooy Zamru ibnu si Jawsan moo dal di bind leetar yóbbu ko ci Abdullahi Ubaydallahi ibnu dégg nga Sayaad ibnu Abi bi mu demee ci Ubaydallahi Sayaad ibnu Abi daal di ko wax ne ko kat kii nga xam ne moom mooy ibnu Saïd mii dafa bëgg a ànd ak Omar dafa bëgg a ànd ak Husayn ñu daal di ko folli daal di fal Zamru ni suy Jawsa ngir mu jiite kuréel ba mu nekk waaju soxor bu amoon ay tupp-tupp foofa nag lañ toog ba mu yàgg rek benn doomam ñu ñu Aliyu Akbar daal di jóg na ko bàyyi ma jàkkaarloog ñoom mu ne ko bul dem mu ne ko akañ muy xoox xuus di rey ci ñoom ba daane ci ñoom lu bari ñu daal di koy jam ay fett dagg ay tànkam ak ay loxoom mu daanu génn àdduna ñu daw yenu ko ñëw indi ko bécc ko ci kanam bàyyam ñu toog ba mu yàgg Jaafar ibnu Aqil jeg na ko bàyyi ma dem mu daal di takk moom it dugg ci seen biir ñu de rayante bañ ray ko ñu toog ba mu yàgg Muhammad ibnu Aqil daal di jóg moom it ñu ray ko dégg nga Aboubacar ibnu Osman Ali dal di jóg Hussein Hassan dal di jóg ñu ray ko ku dem ci ñoom rek ñu ray la ba mujj gi nag ci la Ousseynou dal di jóg ngir jaamaarloog ñoom waaye li ci doy waar mooy bis bi ñuy rey Ousseynou dafa dem dugg ci biir dal di sol mantu bi nga xam ne Seydina Muhammad moom la daan sol buy xutba mu teg ci kaala gi nga xam ne moom la kaalaa woon keroog bu muy dugg Medina waaye yor jaasi gi nga xam ne mooy jaasi Ali ibn Abi Talib dal di ñëw taxaw ci kanam mbooloo mi ne leen yéen ansibuuni mbooloo mi askan leen ma benn waaye ci ay noonam jóg taxaw ne ko xam nañ la yow yaay Husayn sa baay mooy Ali ibn Abi Talib yow yaay Husayn sa yaay mooy Fatimatu bintu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yow yaay sëtu yonent bi yow yaay ki yonent wax ne yaay sangi ndawi aljanna mu ne leen waaw loolu lépp xam ngeen ne man la ñu ne ko mu ne leen léegi lu tax ngeen bëgg maa rey abadaltu diinan am xayartu damaa soppi diina wala damaa sensé dara lu tax ngeen bëgg maa rey ñu ne ko dañ laa bëgg a rey rek boobu la wax ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah dal di sol mbaxanaam dal di simmeeku sol yiréem dal di wal fasam dugg ci biir xayma bi fekk fa ñoom Sukayna ak xale yu ndaw yaa fa des rey nañ képp ku mu àndatoon daanaka mu dal di jóg nag xuus ci biir noonu mu ngay xuus di rey di xuus di rey ba wax nañ ne dem ne ba mujj gi boo xoolee lu mat ñetti téeméer wala boog ñetti téeméeri dóor ak lu ko teg dóor nañ ko ci yaramam am na ci riwaay wax ne am na ñeent fukki fanweeri fett ak ñeent yu jamee ci yaramam bi waaye am na fanweeri dóori jaasi ak ñett yoo xam ne dóor na ko ci yaram bi mu jigi nag mu dal di daanu bi mu daanoo ki ñuy wax Zamru si Jawsan ñëw fekk ko fa dal di dagg doxam bi foofa nag la fasam yi dal di daw ñëwaat ci mbaar mi fekk Sayyidatuna Sukayna ngi toog ak doomam yu ndaw yi nga xam ne ñoo fa desoon fas yu dal di taxaw rek rongañu fas yu commencé di tuuru Sukayna nekk yóbbu nga Ousseynou ba ci digg noonam nga bàyyi ko fa ñëw taxaw loo ñuy xoolee foofa la fas yu déparé rek dal di daw dugg ci biir dex gi ba bis yàlla tey bii kenn gisul fasu fan la nekk ñu dal di rey Seydina Ousseynou nag rey bu ñaaw bi ñu rey Seydina Ousseynou dal di dagg dox bopp bi wax nañu yóbbul ko dégg nga Ubaydallah dégg nga ibnu Siyaad ibnu Abi mu dal di bind leetar nag ci Yasid wan ko ne ko rey na ko am na ci riwaay yu nettali ne Yasid dafa meroon ne ko lu tax nga rey ko santuma loon nga rey ko waaye xam ngeen ne lii ñu wax yépp xam ngeen ne Yasid moom ci boppam moom moo ko rey foofu kon damay taxawlu foofu ci Karbala waaye dana am benn point bu ndaw boo xam ne
danaa ko leeral muy si ay ñu bari dañuy tuumaal ñun sufiyanke yi di wax ne dañoo mel comme si ay ñoom ñoo bokk yem loolu njuumte la wahabis yi ñoom ñooy wax loolu wane ne sufiyanke yi ak suufe yi dañoo niroo benn lañ boo demee ci borom xam-xam yu bari ci ñoom bi ñuy bind ci wahabis yi dañuy wax ne sia dafay wane ne yenentu maanaam ñoom seen imaam yi muy seen kilifa yi yàlla daf leen di wax yu ñu ne sufiyanke yi dañuy wax ne seen kilifa yi yàlla daf leen di wax yu loolu njuumte la amul benn sufiyanke bu gëm ne sab sëriñ dañ koy wax yu amut kon loolu njuumte la beneen bi ci nekk ñu ne sufiyanke yi dañoo wax ne siya yi dañoo wax ne seeni boromi xam-xam duñ juum ñoom dañoo am isma ñu ne sufiyanke yi dañuy wax ne seen borom xam-xam yi duñ juum loolu amul boo demee ci déer sufiyanke yi xam ne loolu amul waaye li am mooy li daloon imaamu Shaafi dafa waxoon benn wax ñu tuumaal ko ne ko siya la mooy dafa waxoon ne yaa ahla bayta rasulillahi hubbukumu fardun min allahi wal quranu ansalahu yakfiikumu min asimi alqadri annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu yéen aalu bayt yi na leen doy na leen ci màgg daraja rek ne yéen bëgg leen farata la te ku julli ba noppi te julliwut ci yéen amul benn julli loola bi mu ko waxee ñu ne ko siyaana mu wax joo xam ne wax ju doy waar mu ne inna iza nahnu faddalna aliyan mu ne fa inna rawafidun bitafdili dégg nga inda sawil jahli mu ne suñu waxee ne Seydina Ali moo gën ñu wax ngëneelam mu ne ki réer daf ñuy wax ne yéen raafida ngeen mu ne waaye du yem ci loolu mu ne su fekkee dañoo gënal Abu Bakar wa fadlu abi bakarin ida ma sakartuhu rumitu bi nasbin inda zikri lil fadli su ma nee Seydina Abu Bakar moo baax ñu ne ma naasib yi lan mooy naasib yi ak lan mooy raafid yi naasib yi mooy koo xam ne da ngay saaga Abu Bakar da ngay saaga Omar wala raafida mooy koo xam ne da ngay saaga Abu Bakar da ngay saaga Omar da ngay saaga Ousmane ñu ne yow raafid yi kan mooy naasib yi mooy koo xam ne dafay saaga imaam Ali dafay bañ aalu bayti imaam Shafii nee na mu ne ida fi lmajlisi dégg nga tadakkar aliyan wa sibtuhu wa fatimatu sakiya mu ne yuqaalu tajawasu ya qawmu hada fa hada min xadisi rafida mu ne su ma toogee ci jotaay waxtaanee ngëneelu Seydina Ali ak ngëneelu Fatimatu Zahra mi nga xam ne doomu yenentu la ñu ne bu leen ko déglu bàyyi leen ko kii rafide la yaa ngi may dégg mu ne ba tey baritu ilal muhaymini min unaasin dégg nga yaraw na rafda hubba Fatima mu ne yàlla xam ne dañ naa ci yàlla wala dañ tëru naa ci yàlla ñi nga xam ne ñoo gis ne bëgg Fatimatu Zahra loolu mooy nekk rafide loolu mooy li nga xam ne Seydina dégg nga imaamu Shafii tuumaal nañ ko ci wax ne rafide la tey nag waa bi dañuy wax ne sufiyanke yi dañoo niroo ak siya yi wala benn lañ loolu du dara lu mooy ne sufiyanke yi dañoo bëgg aalu bayti lool te wahabis yi ñoom dañoo bañ aalu bayti wahabis yi ki ñu gën a bañ mooy aalu bayti ndax seen njiit mooy Yasid ibnu Muawiya mii nga xam ne moo reylu Xuseyn dagg ci moom dem ci Muawiya ñooy seen njiit te ñooñu ñoo daan taxaw ci minbar yi di saaga imaam Ali dinaa leen fàttali dara ci ñi ko xamul ñi ko xamoon xamal ñi xamagut ne leen bu imaam toogee ci minbar bu xutbaa ba noppi ba wax ne mooy fi muy waxee ne yal na yàlla jéggal ñu te jéggal leen dal di wàcc ne taxawal leen sàpp yi wax jooju muy wax loolu benn wax lañ fa daan wax képp ku mas a xutba ci minbar foofu da ngay saaga imaam Ali ibn Abi Talib saaga waa kër imaam Ali loola moom ngay saaga ñu doog a julli ci sa ginnaaw soo masaa xutba ba noppi te saaga woo imaam Ali ci sa minbar ñoom kenn du julli ci sa ginnaaw kon ñooñu ñoom dëgg-dëgg ñoom itamit xam nga ne mënuñoo xas kenn ñooñu nag ñooy seeni sëriñ yi nga xam ne ci ñoom lañ tënku ba tey jii ñoom dañoo gis ne sufiyanke yi bëgg giñ bëgg imaam Ali loolu ba di ko tuddee doom bëgg giñ bëgg imaam Ali bëgg giñ bëgg sëtu yonent bi bëgg giñ leen bëgg loolu moo tax ñoom ñu ne ñun ay siya lañ waaye loolu tuuma la boo xam dañu koy tuuma siya nag doo lu ay jullit lañ am na ci ay xeet ci ñoom yoo xam dañoo ëppal mooy ñuy tuddee rawaafide yi nga xam ne ñoom dañuy saaga imaam Aboubacar Sadiq dañuy saaga Omar ibnul Xattaab ñooñu dañoo ëppal benn kuréel leen ci ñoom waaye naka noonu ñun tamit ahlu sunna wal jamaa nga xam ne sufiyanke yi ci lañ bokk
am nañ kuréel bu ëppal ñu tuddee leen xawaari mooy wahabis yi nga xam ne dañuy saaga suñ mag ñi di leen kéeféerloo waaye di saaga ñi àndoon ak imaam Ali waaye di wàññi darajaay imaam Ali kon mbokk yi lii lañ leen andiloon ci Tamxarit di leen wax ne Karbala ngoog tënk rek lañ def ci xew-xew bi ndax li ci duuf yëpp mënu ci woon a xaj te temps bi dafay gudd ñu ngi rafetlu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun di la bëggee di la ñaanal yàlla jàmm ak tawféex di leen jox dox dajee incha allah ci yeneen i jotaay yoo xam ne Baye Point dina ci ànd ak yéen ci leeral njàngale Maulana Cheikh Ibrahima ci at bu bees bi naka lañ koy tijjee loolu mu ngi ci suñ kanam incha allah buñ ci waxtaanee ba noppi danañ ko sémbu maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex dëgg-dëgg jërë ngeen jëf maa ngi leen di ñaanal atam jàmm atum naataange atum suttara atum xéwal atum barke fu taalibe Baay Ñas nekk lépp loo yóotu yàlla na nga ci jot lépp lay tax yàlla na la sori ku feebar yàlla na yàlla wéral la at bu bees bi yàlla nañ bokk ci ñi koy jeexal ànd ak barke ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke Cheikh Ahmed Tidiane barke Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam seen mbokk Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymooni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh